mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. nit ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen ak jàmm ci xibaar ki nga xamante ne si ne nag moom moo di Pape Alé Niang ginnaaw nag ba nu arrêté ki nga xam si ne moom moo di Ousmane Sonko Pape Alé Niang nag ginnaaw démb nag live yi mu doon def ak post yi mu doon def nag xaw ma nag lan moo tax mais daal démb taxawoon na bu baax a baax daal di wax ak li xam moo di peuple bi di joxe information mais daal tey jii rek la posté ci Facebook am bind wax ne daal ñi nga xam si ne moo di section de recherche daal bu fi nga xam si ne moom moo di bi dañ ko li nga xam si ne moo di convoqué ce dimanche muy daal dañ waa ñi nga xam moo di gendarmerie daal dañ kaa convoqué ki nga xam si ne moo di Pape Alé Niang xaw ma nag lan lañ koy dee ak lan lañ koy laaj mais daal en tout cas daal mooy woon ci xeex bi nga xam si nag doon na ko xeex mooy résistance patriote yi nag ko ñëpp yëg daal résistance ak mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis